la ilaha illallah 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 فلما تقف عن البرايا بأسرها بعين رأيت الله من حيث لا هينا هو الواقد القدوس لا شيئا خيره إذا لم ترى خيرا ترى وجهنا بين سقوني وقالوا لا تقني ولو سقوا جبال هلين ما سقوني لكانتي أوجدني حقا لجبر الكسر. Internaute RTV Dakar nuyu nañ leen di leen wax rek comme ni ngeen ko gisee woon rek ci màggal gi ñu noonu lañ fas yéene def ci gàmm gi nekk seen émission waajtaay gàmm tey nag boo leen ñu gisee ñu ngi fii ci diwaan bu HLM seet si fi kilifa bu màgg bokk si famille Cheikh Al Islam di suñu maam Cheikh Ibrahima Niass ñu gën koo xam si turu Maam Baye Niass sëñ bi nag ginnaaw bu ñu nuyoo suñu mbokki internaute yi dañ lay daal di nuyu di la ziar di màggal sa jëmm ji également di rafetlu tamit teewaay bi ñu teew fii jàkkaarloog sa jëmm ju sell gu màgg gi ginnaaw bi ñu la nuyoo rek dañu lay bàyyi rek nga daal di nuyoo suñu mbokk internet yi lay seetaan à travers RTV Dakar. aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril azim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ya himmata cheikhi uxdur lana bi aadal mahdar wal taatifi bi nadratin taxti lana bi zafar assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi nga xam ni ñu ngi ñuy suivre fii ci RTV ñu ngi leen di ziyaar di leen wàccee képp kenn ci yéen ci wàccuwaayam di leen ndokkeel gannaaw bi ñu ndokkeelee ëwalan sunu sëriñ Mawlana Cheikh Al Islam Haj Ibrahima Niass moom mi nga xam ni saa yu weer bi teruwaan rek da daan ndokkeel boppam parce que nee na weer bi weeram la ne hani an li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun bada linnadirina jamaaluhu hilaalun rabi fii ijaa muhammadun fatamma lanal bushra wa amma nawaaluhu nee na mi ngi ndokkeel Ibrahima boppam la ci namm ndaxte weeram moo teru kon jël na weeru rabbiyal awal di weeru juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom weeram la weer la boo xam ni nee na feeñ na ci taaram képp koo xam ni am nga gis-gis weer la bu lamboo ay taar ak ay ngëneel muy weeru juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam weer la boo xam ni moom ci la ki nga xam ni moom la ñu tànn di Muhammad gane àdduna kon nee na weeru mbégte la weer la boo xam ni indi na mboole mi teraanga ak mboole mi yiw ñu ngi ci ndokkeel ëwalan Mawlana Cheikh Ibrahim gannaaw bi mu ndokkeelee boppam di ci ndokkeel umma islamique bi yëpp di ci xaasal waa pays bi di ci jiital ki nga xam ni mooy sunu xalifa di Serigne Mahi ibnu Mawlana Cheikh Al Islam Haj Ibrahima Niass ak imaamul akbar Cheikh Ahmed Tidiane ibnu Seydi Alioune Cissé ñu yóbbuwaale gi yow njaboot gi yëpp ak umma bi yëpp di leen dalal di leen tatagal di leen wax marhaban bismillah ci interview bi. voilà ñuy rappeler rek suñu mbokki internet yi jëmm ji ñu toogal mu ngi wuyoo si turu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy taalibe mi di ko dàkkatalee Al Amin ñu bu ñu déggee tur boobu rek sëñ bi suñu xel yëpp day dem fële ci suñu mbokk yee nekk ca diwaanu bu Tiwaawan suñu question bu njëkk rek ci loolu lay jëm ndax moo ñu ko suscité suñu curiosité le fait que
ngay wuyoo tur bu màgg boobu noonu donte nag ñun ñëpp ñoo bokk fi ñuy jokk muy ci sang ba tëdd ca Medina sallallahu alayhi wa sallam ñuy laajte rek ne tey ku dégg sa tur bi yow xel yëpp fa lay dem te gis nañ ne yow yaa ngi bëgg safoo ki nga xam ne mooy Cheikh al Ibrahima muy Baye Niass nag sa link ak Baye Niass naka la ak sa tur bi bokk fële na leen mbokki internet yëpp bi ma leen waxee ne yow laay dalal dañ ma ne naa la laaj question boobu. nga kañ jërëjëf soxna si ci question bi dëgg la effectivement dana susciter curiosité du sax naam tur bi waaye sant bi ak dàkkantal bi man Cheikh Ahmed Tijani Cherif radiyallahu taala anhu bi nekk fee tëdd foofu moom lañ ma tuddee al amin bi daf maa dab al amin mooy ku ñu wóolu yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam la ñu wóolu tax tur bi dab ma suma xarit yeeg am di jàmm yi ne nañ xale yi dañ maa wóolu mag ñi wóolu ma ne alhamdulilah yàlla nay noonu yaakaar la rek si bi effectivement ci famille boobu la ñu bokk ndaxte man sëtu Demba Buna Si moo meññ mbooleem si yéen yi Seydi Hadji Malick ak famille yam ci famille boobu la ñu bokk ay sëtu Demba Buna Si lañ man sëtu Demba Buna Si la kon ci wàllu deret foofu laa bokk waaye ci wàllu pas-pas maa ngi jëlee wird bi ci Mawlana Cheikh al Islam Haji Ibrahima Niass radiyallahu taala ñoo ma yar ci tarixa bi ñoo ma nandal ci tarixa bi ñoo ma jëriñ ci tarixa bi ñoo ma jox ijaaza ci tarixa bi foofu laay uyoo ci côté pas-pas mbooleem suma famille nag muy papa muy yaay muy rakk muy mag muy lépp ñoom ñëpp sama waa kër maam Seydi Hadji Malick Sy lañ te ñoom ñëpp tamit ñi ngi tënku ci Mawlana Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu waaye nag bu fekkee ni Seydina Cheikh mooy kër gi dafa am ay néegu Baye Niass a ngi nii néegu Seydi Hadji Malick a ngi nii néegu keneen a ngoog suma mbokk yëpp nag wuy ji nañ sama maam Seydi Hadji Malick man ba léegi génnuma fa waaye man nag maa ngi naanee maa ngi fanaanee ci néegu Mawlana Cheikh al Islam Haji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu si noonee rek dañ lay laaj nga ñëwaatal ñu rek si sa diggante ak Baye Niass fan la mbir mi jugee. waaw question la bu ma neex. pourquoi parce que man comme li ma la wax damaa juddu ci famille boo xam ni du ñu como ci tarixa tijaan te am nañ ci représentativité bu am solo rawatina fii Sénégal dañ koy nangu sunu maam Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu yàlla na yàlla yokk leeram dafa bay waar bu takku ci diine l'islam rawatina ci tarixa Mawlana Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu kenn du wax tarixa tijaan fii Sénégal te doo ko tudd ci laa juddu ci laa màgg ci laa yaru samay baay samay maam matar ci côté ndey ak ci côté baay waaye man bi ma nekkee étudiant ba am bac nekk à l'université doon suivre médecine ci laa njëkk a dégg affaire u Baye Niass daan naa dégg Baye mais xamuma woon Baye dama daan def confusion entre Baye Niass ak doomam boobu ñu naan Seydi Mouhamad Nazir man xaw ma woon moom laa daan gis ci télé man pour man kooku sax mooy Baye Niass bi ma demee université rek ak yenn mbokku taalibe yi ñuy faral daan waxtaan ku nekk da nga naan tarixa bi benn la naam mais ku nekk da ngay yàgg affaire u xale rek da ngay xëccu jëmale sa côté mais xam nga logique la te képp koo xam ni yaa ngi bés boo taseeg loo xam ni dëgg yow xamoo ko woon te njëriñ la te ndollal la damay yaakaar ni la logique voudrait que nga dem nga jël sans parti pris sans esprit sans être animé d'aucune intention mauvaise intention bi ma déggee nag ma xam ni ñii kat ñi ngi wax loo xam ni yëg naa ni dëgg la mais man kat awma fu ma ko jëlee dañ daan waxtaan ci buntu yu bëri mujj gi nag ma ne comme demee na noonu bàyyil ma dem engagé wu xam ñoom lan la ñuy dund du ma tee des fi ma nekk waaw bi ma demee nag ba mos ci laa lab nag benn yoon loolu moo ma indi ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala bi ma ci labee nag boobu ba léegi nag yàlla dimbale ma ànd ceeg engagement te ñaan yàlla loolu sax te continuer. voilà sëñ bi ñuy dëgmal guddi gu mag war a xew altine mu nekk guddi gi ñuy màggal juddu bi yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo bëggoon rek nga ñëwal ñu ci yan digle la ko Baye doon defee yan digle la doon joxe na guddi googu saa yu jotee nañu respecté loolu nañ ko defee noonu. alhamdulilah Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu képp ku ko xam da nga xam ni particularité am mooy mbëggeelam ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la bëgg moom la topp moo ko gënal lu mu mënti am dem na ba ne wa in sa'aluni an habibi wa mazhabi ujib bi rasulillahi hina ujib boo ma laajee ana yow kan nga gën a bëgg yëf yi lan nga ci gën a bëgg ana lan mooy sa mazhab ana lan mooy nee na ujib bi rasulullahi hina ujibu man rasulullahi rek sallallahu alayhi wa sallam laa lay wax ni man moom laa bëgg du keneen du leneen mbëggeel googu dafa jéggi dayoo yamul rek ci wax ko daf ko jëfee daf ko dund mbooleem doom bu mu am te ngay góor mi ngi la tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullahi ci turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam taawam Abdullahi la ko tuddee Ahmad ci turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam am na doom bu tudd Ahmad Maahi ci turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam am na doom
doom bu mu tuddee Maahi. Abdul Malik ci turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam am na doom bu mu tuddee noonu. Abdul Ahad ci turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam am na doom bu mu tuddee noonu. Muhammad Nazir ci turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam am na ku mu tuddee noonu. Muhammadul Amin ci turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam am na ku mu tuddee noonu. Muhammad Nazir ci turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam am na doom bu mu tuddee noonu. Muhammadul Mamun ci turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam am na doom bu mu tuddee noonu. Muhammad Ahibu ci turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam am na doomam bu mu tuddee noonu. Dameet nag Abdourahman ci turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam am na doomam bu mu tuddee noonu. Abdourahim kazalika Abdourahman Muhammadul Mansour yooyu yëpp ay turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. tur boo Muhammad Shafiyon ci turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam am na doom bu mu tuddee noonu. koo laal si Munhamina Muhammadul Munhamina ci turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam am na doom bu mu tuddee noonu. koo gis ci jabootam rek buñ la joxoñee rek turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam la yore xanaa kañ foofu la mbëggeel yam rax ci dolli mu ne te dafa njabootoon kaar nee na bu ma yàlla wërsëgaloon junniy doom yu góor du tee sama soppe bi laa leen di tudde muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dëkkam bi nga xam ni moo ko fàqal boppam tuddeewu ko benn tur daf ko dippee dëkku yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy medinatul munawwar muy medina mawlana cheikh ibrahim radiyallahu taala anhu beneen bi mu ne isa saara xayru naasi sirtu waraahu wa in qalla yawmal fal masiru bahid ngën gi mi def bu doxee séq tànk dem man damay séq tànk topp ci bu taxawee xel xalaatut may dem mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo ko natt weesu na ko nee na mbëggeel la goo xam ni ba may bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaw ma sax lan mooy mbëggeel xaali maal Mustafa la aqla yudrikuhu sama cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam foo ko natt weesu na ataani huwa qabla al aarif wa bi may bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaw ma sax lan mooy mbëggeel nee na mbëggeelam ci yonent bi ça dépasse l'entendement moo tax mboolee mi waxtoom mboolee mi yëngatoom mboolee mi dalam mboolee mi awraatam yëpp nee na moom jël na yëpp jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam passe-temps yëpp ci yonent bi la sallallahu alayhi wasallam nee na koo laaj looy liggéey dana la ne man lii laay liggéey yow buñ la laajoon da nga naan journalisme kii buñ ko laajoon da naan caméraman kii kazalika kii kazalika kii kazalika ba mu des man ñu ne ko lan ngay liggéey mu ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa waxti wa saati saraftu li zikrihi salatan wa maddahan minhu xat sirtu jaylama loolu yëpp mi ngi labal boppam ci mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su ma mboolee mi waxtu su ma mboolee mi saa su ma mboolee mi yëngatu su ma mboolee mi dal jël naa ko jox ko ki gën ci lu yàlla bind muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom bés yëpp bésu màggal yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam weer yëpp weeru màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag bii la doon gën a symboliser bii moo ci gënoon a fés nee nañ bu weer bi daan teru bañ na ko sax avant weer bi di teru da daan faral di way naan tabibi haribun hal sihaami yasmau yuhaabiluni yawmil almuqaffal mushaffau nee na sama weer a ngi nii di jege si te weer boobu di jege si nee na mooy sama docteur weeru juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wax muy rabiul awal mu ne sama docteur mi ngi nii di jege si maa ngi koy seet nii mi ngi ñëw nee na yow sama feebar mbaat yaa ngi dégg docteur boo xam ne bu ñëwee bépp feebar lay éliminer muy weeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam weer la boo xam ne nee na weeru saafara la ci moom ci mboole mi jàngoro daka daan fuglu en permanence rawatina suñu muharram mooy premier mois lunaire du calendrier musulman muharram bu ñu tam xaritee ba pare rek moom ay commencé na ci téere yi di bànneexu ci xasida yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi di oo doom yeeg sët yi ñu koy liiral téere yi mu ciy bég ci la daan commencé bu weer bi teruwaat nag wala balaa muy teru lépp lu mu am ci xaalis da koy jënd ay nag ay xar ay bëy lu ne la daan jënd pour lan fuglu préparé weeru juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan joxe xaalis sax pour Nigéria ñu ñëwal ko ay yére yu bëri yoo xam ne bu ñëwee Medina da koy distribuer pour gars yi bésu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na foofu ñëpp a war a sañse te ñëpp a war a lekk ba suur dem na ba bésu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñam yi day bëri ba mu naan jël leen ngeen yóbbu ñu nekk ci prison ba ñu lekk parce que bés la boo xam ni kenn warta xiif kon da daan def moyen pour bés boobu mu doon fête bu rëy parce que nee na trésor bi nga xam ni moom la yàlla may aalam bi mooy dikk ak yonent ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ñu defal trésor ku ñu defal cadeau nag sañ ngaa wax ki la ko defal ne ko jërëjëf sañ ngaa sant yàlla ci trésor boobu fiyata fihi aw asna'i buddatihi ma ya'lamu lahu min khairin wa min karami inna rasula la sayfun yustadahu bihi muhannadun min suyufin la maslulu wa abyadu yustasghal amamu bi wajhi simalu yatama ismatun lil aramili يلوذ به هلاك من آل هاشم فهم عنده في نعمة وفوادل منزه عن شريك في محاسنه فجوهر